waxtaan ci wàllu làmb waaye daan waxtaan ci li nga xamante ni tey mooy fi mu jaar barki dem am ndam lu rëy lii ci kaw Papa Boy Djiné ak stratégie bi mu ko amee Bébé Bismi maa ngi lay jaar bu baax te di la jox si wàccuwaay. mbaa yaa ngi jàmm mais dafa mel ni Bébé Bismi ndam neex na de. waaw ndam moom neex na moom ndam moom si lépp la neex ndam moom si lépp la neex wallaahi si lépp la neex. parce que dama gis nga relax def sa benn maillot bi maillot lan la. waaw bi waa équipe bi nga xam ne suñu baaxul moo si tax léegi ban équipe nga nekk léegi. maa ngi fii nii maa ngi jàmbaar maa ngi jàmbaar. équipe Papa Sow. waaw maa ngi jàmbaar. ah bon waaw maa ngi fi waaw. mais loolu tax nga nga ne wane yëfi njàmbaar saa waaj. waaw gis nga lamb moom mooy loolu lamb moom affaire de kii la quoi affaire de gagneur la xam nga affaire de gagneur la fexeel ba gagné rek loolu si am solo. ndeysaan mais barki démb combat bi sa diggante ak Papa Boy Djiné. Fadel gis nga ñëw teg ay stratégie. arbitre sifflé nga def li nga war a def sa waay daw song la ngeen xeex mu daw touché la nga génn saako ya mel ni wane ni da nga ragal làmb ji wala da nga ragal sa adversaire wala làmb ji xaw ma man daal affaire bi ni nga ko tegee ba maanaam dellu si waat yàlla dogal nga def li nga def man loolu moo jaaxal réew mi xanaa di nga leen leeral. li ma bëree lépp sama kii samay entraîneur samay coach la rek samay coach ñoo ni ma booy dafa ànd ak xadar xam nga yow mel lu ko ragal gëmloo ko da nga ko ragal gëmloo ni ko da nga ko ragal même bi may dem sax sama dem jotoon parce que ñoom dañ ma ko jàppoon da nga ko waroon gëmloo ni carrément da nga ko ragal ba mu gëm ni ragal nga ko ma doog exploité parce que ñoo xam ne ñoom mënu ma xaar mais ñoom ñoo ma force si loolu pour ma mën a gëm ni dama ko ragal xam nga te tey bi si biir calcul bi ma gëmloo dama ko ragal dama gis ne avant arbitre bi am na 3 avertissement léegi pour loolu mën a exploité wu nag su ma génnee 2 fois du yàq dara si ma dañuy tolloo avertissement wala moo pële benn. dëgg la xam nga pour jox ko confiance. pour jox ko confiance bi ma xamee nag léegi nag benn su ma sëkkatee dañuy tolloo après bële mën na taxaw si laa mën a attaqué. léegi ñu gis bi nga dikkee ma gis arbitre bi sifflé nga yokk 2 pas avancé moom mu daw yokk 2 pas dajeeg yow loolu est-ce que du yow yaa ko laloon ndëgg sërëx boo xamante ni da ngay jàpp ni amaana soo ko joxul sexalul sa bopp moom du am fitu daw songu la ba ma nga li nga bëgg a liggéey nga liggéey ko est-ce que du plan boobu yow yaa ko lal pour mu mën a ëgg si sa kaw nga mën koo jàpp liggéey def ko li nga ko def mu jëli ko. non damaa xam ne instant su ma attaqué woon combat da doon laa dëgg ëpp set fa lay mujjee dañuy taxaw boobu dara jaru ko caat. dañuy fa la ñuy mujjee après ku nekk jépp nu làmb ji soog. dëgg la moo tax ma xam ne instant su ma doxul dajante ak moom boobaa dina am confiance waxoon day téye boppam xam nga bu avertissement yi tolloo day téye boppam. dëgg la làmb dootul safati dara. moo tax man ni xam nga rek ma dem attaqué ji ko quoi. parce que man bëgguma làmb ji xamante ni après nit ñi dañuy jépp. wallaahi dëgg la te man bëgguma di yàq làmb à chaque fois. ndeysaan boo xoolee bi làmb desee 3 jours sama journée dafa déboîté wu. nee fii ñëpp waaw maa ngi dégg ñuy wax loolu. waaw ñëpp ni ma da ngay pousse combat yi ma leen xalaatu ma ko pousse. ci parce que affaire de jàmbaar la affaire de jàmbaar affaire de góor la ki war a daan rek mooy daan. dëgg la man leen nu mu mënti mel. tant que tabaxuñu ko mën naa dem bëri ji. est-ce que waaw te noonu laa ñëwee bëri ji yàlla may ma si ndam. su ma si amoon leneen tey damay xam ne loolu la yàlla dogal. mais li ma gëm mooy lan. affaire sportive la affaire de gagneur la. soo wóoloo sa bopp rek amoon leen looy calculer. parce que man amoon lenn lu ma doon xalaat si moom man li ma yëg gëmoon rek laa yoroon. gëmoon leneen lu ma gëmoon. li ma gëmoon laa yoroon ñuy gis ni Bébé Bismi am na benn avancement ci wàllu làmb ndax boo ci démb stratégie bi nga teg ak ndam lu rëy ni nga am fan nga jëm. waaw fi ma jëm moom samay coach moom lépp teg naa ak seen loxo sama staff yëpp teg naa ak seen loxo. ñan ñooy coach saa yi moom li ma wax moom mooy leen nag liggéey la la sant liggéey la la sant si liggéey boobu laa bëgg a tegu te si laay tegu incha allah ren tegu si conseil tegu si xam nga début Bébé Bismi ba muy départ moom kese la woon. ak ay morom xale yu ndaw xamuñu làmb. dëgg la mais léegi nag ñooñu xale yooyu tey ñoo jël lépp. parce que maa ngi dégg ni si sa biir interview bi ma la doon defal nga ni man bi ma dalee bëri ak léegi maa ngi door a ànd ak ay ma. maa ngi doog a ànd ak moom combat bi laay doog a ànd ak moom yi ma doon bëri yëpp maa daan jël sama avance maa daan bëri sama bopp maa daan defal lépp sama bopp sama jàmbaar ba li ma doon boppateeg yëpp mais léegi dama dem ba nag xam nga am ñoo gis loolu dajale ma xam nga waa koñ bi ak sama waa dëkk ñëpp ñu ma carrément yow bër nga bër kaamil te li nekk si yow warul yàq kon da ngay ñëw ñu dénk la ay nit ñu yor la kon nga xam ni kilifa baax na. waaw kilifa am na solo trop parce que su ma daan def sama xel bopp rek laa daan demee jërëjëf kooku mooy Bébé